dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah jërë ngeen jëf ci ànd bi ak AGT News xibaar yu bari la yéene kaay yittewoo ci àjjuma ak tey ji fukki fan ak juróom benn weeru août atum 2024 Sud Quotidien ne parfum wub jàmm mooy xeeñ diggante état bi ak presse yéene kaay bi ne njiitu réew mi gannaaw journée sans presse bi séddëb sa tëgg woote na waxtaan un dialogue rénové la Bassirou Diomaye Faye wax jàpp na it saafara mënta jóge fudut ci waxtaan Sud Quotidien ne jamono jooja ministre de la communication Alioune Sall ma ngay lancé plateforme déclaration média du Sénégal bu ko defee ñu gën a mën a encadrer waaye itam dooleel presse bi source a ci taxawaayu président Bassirou Diomaye Faye boobu gis ko ni père de la nation yéenekaay bi ne njiitu réew mi bëgguta doon ab va-t-en-guerre maanaam defantekat moo waral bi patron de presse yi tëggee journée sans presse mu won leen ne dégg na leen woote waxtaan woowa ci la bis bi le jour di wax ci xëtam gu njëkk ne jàmm ngay xeeñ diggante état beeg presse bi ndax Bassirou Diomaye Faye ba ñu tëggee journée sans presse mel na ni dégg na leen waxtaan woowu mu woote nag yéenekaay bi ne patron de presse yi ñenn ñi am nañ ca yaakaar waaye ñenn ñi xel mu teey lañ ci amee Senpix ca booba lépp yéenekaay di rafetlu taxawaayu président Bassirou Diomaye Faye ñu joxoñ l'oreille attentive la sagesse et la lucidité jàpp na njiitu réew mi nii mu doxalee ni la kilifa war a doxalee moom kilifa réew mi ca 24 heures ma ngay sàkku ñu doxal code de la presse loola bokk ci redressement secteur média maanaam jubbanti méccam tasum xabaar ci Sénégal booba jamono la ñu lii quotidien di yëgal ne jubal ak jubbanti ga ñu woote woon ma ngay torox ca poor yéenekaay bi ne intersyndical liggéeykat ya mooy weeje fi mu ne directeur général ba Waly Diouf Bodian di joxoñ ak a ñaawlu procédure passation marché yemu fa tëgg Dakar Presse ne Waly Diouf Bodian kay fi mu ne dañu koo capp ca fourchette di ko wane ca port autonome bu Dakar yéenekaay bi ne audit gestion ressources humaines bokk na ca la ko waral ab marché bu nu fa joxe it mu tàbbi ci loxoy conseil technique yéenekaay bi ne jur na fa coow syndicaliste yay joxoñ violation code des marchés tribune ne bu weesoo violation code des marchés booba violé nañu itam délai passation marché rax ci dolli juróom-ñaar téeméeri nit ya doon liggéeyee ca port ñii di ay yaay ñii di ay papa ñeneen ñii di ay soutien de famille ñépp mu dàq leen journal bi tuddee loola lépp dëng-dëng wéng-wéngal bu Waly Diouf Bodian ca port autonome bu Ndakaaru yëgal ñu itam na ñuy liggéeyee ca port googaa ngay sàkku njiitu réew mi wax ci lii balaa bee yeey mbuus l'observateur naan jot na ndax tuuma yi ñu teg ca kaw Waly Diouf Bodian ca port autonome mu Ndakaaru foo natt garaawaay ba weesu na ko yéenekaay bi ne syndicaliste yaa ngay ñaawlo violation bu ne fàng bu code des marchés publics ak lépp li nga xam ne moo tënk transparence ak éthique waaye cellule communication bu port autonome bu Ndakaaru nee na yooye tuuma njiital port léegi tey mu indi ciy leeral Les Échos naan lu mu ci mën a doon daal gestion Waly Diouf Bodian ca port autonome bu Ndakaaru moom ña ngi koy ŋàññ Le Quotidien nañu port kay vague de colère fa am gaaye dañoo mer bu futt audit personnel ba ñu fa def ak coowal marché booba tàbbi ci loxol benn conseil technique moo ko yëngal ca booba lépp yéenekaay Mamadou Lamine Diallo njiital tekki ma ngay gësam naan assemblée nationale bi dañu koo war a tas ñu fekkati ko ca Vox Populi moom Mamadou Lamine Diallo mu naan dafa jot sëkk ñu tas assemblée nationale bi ngir askan wi mën a tabb ay député yu responsable yoo xam ne la ñuy def njariñal askan wi képp lañu cay xool député yoo xam ne daanu mën a toog déglu ab déclaration de politique générale buy indi rupture maanaam coppite ci réew mi l'info naan njiitu réew Bassirou Diomaye Faye moom tàmbali na rupture bi tàmbali na itam sakkanal alalu réew mi ndax seeyal na fromage bu Benoît Sambou commission nationale du dialogue des territoires gëmu jiite woon yéenekaay bi ne njiitu réew mi jël na décret tas ko moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ndax warta woon santaane ab contre vérification yor bay samp wi léew laaj ci xëtam bu njëkk ne ndax jeexi jaaxa dafa am ci rapport bi ñu ko jox ñeel occupation irrégulière littorale maanaam suufu tefes bi ni ñu ko joxe yéenekaay bi ne liggéey ba nu ca def ba jébbal ko rapport xel daf caa teey ba yegg ci lool waral journal bi laaj ndax njiitu réew mi warta gëstu loola balaa jël benn dogal rakk première dame ba woon te nu teg ko loxo ci mbiram suuf Adama Faye source ak ñu yëgal ne mujjee nañu koo libéré waaye sur convocation yéenekaay bi wax li waral dëgg ñu libéré ko journal bi ne ndax enquêteurs yi danoo nekk di vérifier xabaar yi mu leen jox moom Adama Faye loola tekki ne kon rakku soxna njiitu réew ma woon mën nañu koo convoqué waat à tout moment maanaam jamono ju ne takk der yi mën nañu koo woowaat source a ne lépp nga aju ci résultat wu vérification yooyu enquêteurs yi def ngir xam ndax gorob Macky Sall booba la mu wax dëgg la am déet Le Quotidien sax ci Macky la xëy yeggee ñu toroxtaange gi mu nekkee journal bi ne sécurité mag privilège am yépp dañ ko koo xañ njiitu réew ma woon yéenekaay bi ne ña doon wattu kaaraangeem di sécurité am ak ña mu doon jëflanteel ñépp lañu nangu ca moom Macky loi d'amnistie bi mu fi tëgg bàyyi forum civil ak victime yaa ngay sàkk ñu abrogé ko ca Vox Populi Birahim Seck coordonnateur forum civil naan ak lu mën a xew ak lépp lu ca mën a tukkee yi nii njeexital ci wàllu yoon bi lépp loi moom dañ ko fee war a jële leeral li fi xewoon ba mu leer nañ ñu xam kana def lan ñañ ca war a daanit ñu daan leen l'observateur te booba lépp loi d'amnistie la xëy yeggee ñu yéenee ñeloor woon ca jamonoy Macky Sall muy victime yi bëgg ñu abrogé booba lépp loi journal bi
bi wax boobaleb abrogation fan la mën a yegg ak lan la mën a jur. Le Témoin moom naan pôle judiciaire financier bi ndax du mooy jur ndorteelu reddition des comptes ak chasse aux délinquants financiers maanaam rëbb ak jàpp ñi doon sàcc alalu réew mi ci nguur gi fi jóg. Vox Populi ak yeneen yéenekaay jamono jooja dañu yeggee tiis bi dal ci kaw ñu jóge woon Touba robi woon ba ñëw. yéenekaay bi nekkaar Njaga Njaay ba ñu ne woon moom bëkkanteekub camion juróom benn ca ñoom ñàkk seen bakkan ci saasi ñeneen ñett ñàkk seen bakkan ginnaaw loola ñeent ñu amee gaañu yu metti yéenekaay bi na ñu nga ca hôpital bu Diourbel ñaar ñeneen ñu nga ca hôpitalu Touba. yéenekaay bi ni ñaari bébé di ay tuut tànk yu àndoon ak seeni yaay mucc nañu ca boobaleb accident dara jotu leen wuteeg seeni wayjur yi tëdd l'hôpital tey ñu leen di faj. njiital ANASER naan accident yi moom li koy faj rek mooy teey daw ndànk rawatina ci jamonoy màggal gi ñu ne màggal googa Le Témoin ne ARTP bugg ca benn bang ci wàllu communication di jokkoo gi dafa bëgg lépp baax. résultat yu bon yi Benno Bokk Yaakaar génnee ci élection présidentielle bi Point Actu ne Abdoulaye Diouf Sarr cay laaj explication Macky Sall ak Amadou Ba. Mame Gor Ngom mi jiite tey Big Gouff L'Info yeneen yéenekaay diñu yëgal waxtu woowu ne jot na lee ngay démb ca ka mu wutu xamle na ni nag communication gi nguur gi nar a def ci kilifteefam fi mu ne ci dëgg dong lay tegu. Enquête naan liy dëgg ci njëg yi ñu wàññe muy njëgu ceeb diwlin ak suukar journal bi ne mooy dara wàññeekuut waaye sax contrôle daa amul ci marché bi. yéenekaay bi ne ñaari weer gannaaw bi nguur gi jëleb dogal amul lenn loo xam ne jëfe nañu ko ci dogal yooye mu jëloon ñaar fukki fan ak ñeent weeru juin di wàññi njëg yi UNACOIS di dalal xeli ca boobalib yéenekaay naan njëg yi wàññeeku na sax lu ëpp li ko état wàññi boutique détaillant yi weddi ko ba tëdd ca naaj ba. Walf Quotidien moom dem ak ñun frontière Sénégal Gambie nañu président Barrow libéré na ñetti téeméer ak juróom fukk ak ñetti camion Sénégal ya fa tagoon. libération waxtu woowa dugal ñu caisse de sécurité sociale nañu xaalis ba nu fa luubaloon fi mu ne yegg na ci ñaari milliards. journal ba ne ndax gis nañu yeneen chèque yoo xam ne dañu ko jox holding ba Mame Thierno Birahim Bopp comptable Wiltor ba gannaaw gi mu doon comptable plateau doon contrôle joxe nañu itam chèque ngir société promise ma nga xam ne bindu wut ca caisse de sécurité sociale ay chèque itam jox nañu ko ay particulier yu sekkul dara ak caisse de sécurité sociale. yéenekaay bi ne yii la waa section de recherche tegaat gët waral ñu mujjee teg loxo ñaari njiital agence yooyu di agence Wiltor ak plateau. ñu des ca boobaleb yéenekaay bi ñu yëgal musiba mbàbb kumba ba xew ca cité Ousmane Ngom bu Thiès. yéenekaay bi ne PSG dafa agressé benn xale bu góor waa gox ba jàpp ko dóor ko ba noppi taal ko. yéenekaay bi ne moom agresseur booba sax bam génnee kaso yàggut firnde gi mooy ma nga woon ak bracelet électronique am ba tey. ñun fii la nuy yem tey ñaanal leen kenn la jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.